Let's talk about Amelie. I'm coming on my way. Really? Yeah. It's going to be lit. Don't worry, I'm on my way, I'm safe. Aisha lo wax wa Gambia inshallah na ñep ñew Aisha li ha le July 1st Aisha xam man la bëgg xam lan nga dara sancé wax ma rek tell me you gonna wear long dress high heels you know mais lan nga dara sol high heels no you're not gonna do that Lois up. It's gonna be a surprise. Ah, madame. African Life Jam present African Summer Jam with the Golden Boy of African Music, inshallah Rabbi. July 1st feature New York. Ticket in a guinea. Boss of la ticket, demon chiles ambassador, mungo from ticket. What I got him, San Says, Felicia, Mafal, the barber, mungo from what I got him, Jacob Restaurant, Bosnia, mungo from ticket, inshallah Rabbi. Demlen Gauch, you're gonna go in the same ticket. Nilalan Wahnak, Antrebi. Entrée bi xam ngeen bonne heure la 8h lay commencé heure américaine la nak heure tubab la dé outé nak suñu heure 8h lay commencé ko télul ñew ah Yassine bes bi yexi na xalé bangi ni maf da barbe néna len ko soxla tiké Wally Seck nak inshallah rabbi nga ñew ci da barbe maf li da melni xaliss bu bari la dé mais hein dégal maf néna yéna ko mom mais yass oh la tiké 153 bi yeah tikay mais tikay kon mi ngi jeex jeex na legui ko taxaw rek mo dess pour taxaw rek mo dess yeah that's it am maf nga ne mais lepp yow la lepp man la non duma nit dama xew tu décidé gaaw len ñew sponsor yi akasa sponsor number 1 yasin 153 ngay dafa jeex mais man sama jabar Wally Seck bi daru ta am de barama ñew legui lepp lay xep sama jabar ci first row bi VIP la bëgg dafa jeex non non sama jabar du taxaw de xam nga lan la damay senegalese mentality nga am nga xaar ba last day bu jëne sa bi wa lolou mo deug la non madam bay dafa dara xaar non xam nga kon de xama ñew sama gaay show bi dañ koy cancel sama jabar du taxaw de dama lay wax lu leer de lan moy lolou wax deug nak ma xaar ba dernière minute oh sa waxon na mako bu yagg ci senegalese xelu senegalese deug la yor ba man ni fuma jëm yes do mu trouver ben solution rek please non japp ci rek please ay way madam bay nga bëgg taxaw lo ay yas xana do xana yi sa ko taxaw tout dina dess kon tigay leg mu sold out kon xaar wa okay kon jom ma ci doj dajal ma ci ticket ki yes I this is ñaxar ñu lo aka from our music under the building the Wally Blanco secte nak moy dernière soirée avant tabaski bi inshallah rabbi buñu jëg fi nak suba ci 4 suñu borom ñu ngi dem airport AIBD direction États-Unis def le premier juillet inshallah rabbi fof ci New York avec le Golden Boy ci New York le premier juillet le 2 juillet ñu ngi Dallas le 3 ñu ngi Atlanta wa Amerigo Atlanta nga ñëwul Dallas nga ñëw ça dépend je dis à mon ami Chadi oui ok non lay demé inshallah rabbi dernière soirée avant Tabaski inshallah rabbi andré sur le sapo des grands événements aka from Paramaribo music